jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy do rek mbir mu doy waar moom mu daal di am nag ca diwaan bu Thiès Nord nag ab néew rek la ñu daal di sànni nag ci yoon bi nga xamante rek moom moo jëm ci yoonu Medina Fall yëf yi nag mu nga xewee ca diwaan bu Thiès mu nekk ab néew boo xamante rek jot nañ koo gis nag ci yoonu voie ferrée bu Thiès Nord foofu nga xamante ne rek moom mooy ca capitale du rail jamono ji nag ñëpp rek ci njàqare la ñu daal di nekk nag niki tey ci alxames ji moo ñaari fan ci weeru janvier ci atum 2025 ginnaaw nag bañ na ci suba teel gi nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon jàll ñoom ñoo daal di gis nag boobu leen néew ñu daal di koy abandonné nag ci mbalit mu bare bare ci wetu fi nga xamante ne rek moom mooy voie ferrée ba nekkee ca quartier Medina Fall ca diwaan bu Thiès Nord ki nga xamante ne rek moom moo faatu nag ni nañ daal teint clair la daal di yor mel na ni daal ab pël la waaye nag jamono ji identifié guñu ko naam sax li nga xamante rek moom mooy formalité yi nag ñu ngi koy utiliser ngir xool rek kan la ngir xool bu baax nag boobule doomu aadama kan la waaye police ak sapeur pompier nag jot na transféré néew bi fi nga xamante rek moom mooy ca morgue bu centre hospitalier régional bu Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès jamono ji ñuy wax nag daat nañ ci ubbi rek ab enquête ngir xam bu baax nag yëf yi rek lan moo ko daal di waral mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jamono ji mënaguñ ci àddu ndaxte nag li nga xamante rek moom moo ñeel nag boobule enquête ne nañu daal bu ñu muytulee rek ñenn ci parti ya fare ca diwaan bu Zone Nord comme nañ ko gisee nag dañ ko daal di rek lëmas ci boobule bërëb ba noppi daal di koy sànni mu nekk situation boo xamante ne rek mairie bu Thiès Nord daal dina koy xamle du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci